la scène number one di Bawal. Wow! wa bibni mas'udin wa jaa ibni salaam xinil bala wa dur aynin wa kalaam wa radiyallahu ani cheikhina alxadim xaadimu rasul xadimil muntaqa xadimil mujtaba xadimil mustafa wasilatina wa maljaina wa qudwatina fi dunya wal uxra rajawna ila babil muridina cheikh ibrahima fall li jannati kawsara sarifun karimun inda tuuba wa kawsara rajawna ila babil muridina cheikh ibrahima fall li jannati kawsara sarifun karimun inda tuuba wa kawsara mbokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Touba Mboyene dëkk bu ñuy defaroo noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci turu bay góoram yi xam naa bi mu ne sëñ Omar sama rakk am na ñu seeni dënn rëcc waaye moom day topp cosaan rek di topp bokk waaye bu dee ci ay atam sama baaya waaye bu dee ci ak mbokk nag sama maga loolu laa bëggoon a leeral bokk yi noo ngi koy nuyu ak mboolem délégation bi mu àndal ci kàddoom itam la ñuy waxe xañ na ñëw ànd ak moom délégation bi ñëw ci jataay bi ba dem te jëluñu kàddu moo ko diis moo tax mu jëfandikoo nii mu jëfandikoo waaye bu nu fi nekkoon ba dellu it te jëluñu kàddu danoon doy sëkk ndax nun dan koo gunge si ngir danoo bokk ci famille bi noo ngi siyaare bu baax monsieur le maire Cheikh Abdoul Aziz di ko nuyu bu baax di ko wax ne tund wi lu fi waay def rek moom la ko defal ndax yàlla dogal na ci kilifa ak aada moo yilif tund wi maa ngi koy santit ndax bi yàlla dogalee ab dogal wàcc ci sama kaw ma waxtaane ji woon sëñ Touba bay ñibbisi oto ba def soog yàlla dogal ma damm ñu yóbbu ma njaareem moom mii fekk na ma fa jox ma àddiya ju bari loolu la muy tegtale mooy moom mu ngi dund ci xolom ne kóllëre gi dox suñu diggante sëriñ bi rekk la kon Cheikh Abdou Aziz maa ngi lay sant bu baax di ko béral ci tund wi yëpp bañ xam ne lu ñu wax ci yow ci baax am na lu ñu bàyyi waaye kàddu gii bàyyi góoree ma ko yónni ci turu mbooleem njabootu njaañ gi féete ci barab bi xam ngeen ni lii ngeen def lu ko gën a rëy amut bis bu toll nii nga di ko def bañ koo génne sab dëkk lépp di ci biir dëkk bi ngay tànn magi dëkk ba di leen delloo njukkal ak di leen sargal di leen ko tudde loolu mooy xam sa bopp bari na kuy def bis génn ca biti wuti koo ko tudde ngir alalu adduna bari na kuy def bis xeeb say bokk tax nga fa bokki jaambur di leen ko tudde loola it ku ko def ak doye di rek moo la dal kon yéen xeebu leen seeni bokk ak doye di dalu leen bis bii nga xam ne Serigne Saliou ngeen koy defal xam ngeen ne Serigne Saliou moom bokk na ci ñi mat a defal bis nag ndax moom lañu xam ci ku Sëñ Touba waxoon ne ko yërmaande yàlla jim ma jox gone yi dañ cee bokk te ñàkkuk jot ànd ak tubaab bi dem ci géej gi moo tax awma jot ba mën a tatagal gone yi kon yow Serigne Saliou jébbal naa la gone yi loolu sëñ Touba ko wax Serigne Saliou sëñ Touba nee na damaa jub benn bunt ci bunti yàlla yi sun borom tëj ko jox Jibril caabi ja Jibril tàllal ko ba ma gis ko mu ne ma sun borom nee na bunt bii lii tax nga jot caabi ji sag jotale ko mayutoon te sëñ Touba buntu yàlla bu mu jub tijjil nañ ko te loolu lu wér la ndax moo waxal boppam moom sëñ Touba ne xazainu rabbi futihat lii wa zaxzaxat li xayril asa dunya wa uxra wa barsaqu nee na maa nga see yàlla yee la ca gën sëñ Touba nee na yàlla jox na ma ko moo tax kuy mas a dox ci kaw suuf si sëñ Touba la gën yemu ca sun borom ne ko caabi buntu bii dama la koy xañ ndax ñàkkuk jot a tax lay tax nga mën a jot ci caabi ji boo ubbi buntu bi amoo woon jot ga sëñ Touba nee na ma laaj yàlla loola lana
mu ne ma nekk ak ay gone di leen tatagal ak di leen yërëm ak a bernde looloo desoon ci sa liggéey sëñ Touba ne na mën a gees Serigne Saliou ne ko jébbal naa la loolu nag ma ci dimbali. Serigne Saliou moo dox loola ba jot caabi ja jébbal ko sëñ Touba. xam ngeen ne dëkk bii bi may tàmbali nee naa Touba Mboyene dëkk bu ñuy defaroo lu ma ci waxit mag ña ko fekke woon ñoo ma ko wax sëñ Badara Baan imaam a ngi nii di ma dégg sëñ Sombe la ngi nii di ma dégg maa ngi nii sëñ Baye Moussa Faye ngi nii di ma dégg ñoom sëñ Saliou wa leen waxoon ne Touba Mboyene dëkk bu ñuy defaroo loolu sëñ Saliou wa ko wax te it dëkk bi ni mu toll boo ko dee wër di fi génne ku doonu tëb jullit doo ko gis dëkk bii ni mu toll boo ko dee wër di fi génne ku doonu tëb murit bu gëm sëñ Touba doo ko gis kon dëkk bu ñuy defaroo ja sëñ Saliou waxoon loolu lu wér la loolu lu am la loolu moo waral cant gii xam ngeen ne sëñ Saliou Faat Jaxate mi ngeen di sant le 22 septembre 1915 la sëñ Saliou feeñ jamono njaareem la ganee jamono sëñ Saliou mooy doomi sëñ Touba ji nga xam ne ama sahid naa bi karam la feeñ jamono ca njaareem keroog bi sëñ bi jógee ci yéen Jolof jëm si njaareem tubaab yi ne ko njaareem lañ lay yóbbu ngir programmation bañ defoon mooy yàq ak njabootam yàqal ko ab liggéeyam te loola faat na sëñ Abdou Mbàkkeem alaaji baaram sëñ Fallu wax na ko léegi sëñ Touba ab liggéeyam yàq ko faat na waaye tubaab yi loolu moo doonoon seen programme sëñ Touba ne raamoo masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanoo sirrama fii seyri ma raamoo ñoom de ñu ngi sàkku ngir yóbbu ma njaareem l'assassin mooy 1912 sëñ Touba daawul wax baatub tubaab benn yoon la ko mas a wax ci ay xasidaam daa laaj Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana ne ko waaw nasaraan sii muy naankati sawara yi mu ne ko waaw jërëjëf nuñ koy waxee mu ne ko merci sëñ Touba tëgg ak xasida ba koy tëj ne lakka saraftu jërëjëf wa merci benn yoon la ko mas a wax moom sëñ Touba baatub tubaab waaye daa wax ne l'assassin mooy 1912 ñu ngi may yóbbu njaareem ngir bëgg a yàq sama liggéey de waaye buñ xamoon ne bu ma demee njaareem mooy seen ak dee duñ ma fa yóbbu fa sayru mawtun ala man nazagu wa azan dox gi may dox jóge ci yéen Jolof jëm njaareem sëñ Touba nee na bu ma yeggee mooy deeyug tubaab yi dee nañ psychologiquement dee nañ moralement dee nañ mentalement ñetti dee yépp tubaab yi dee nañ ko bi sëñ Touba demee njaareem ndax seen dara yëkkateetut te sëñ Touba lépp a mu ngi yëkkatiku jëm kaw boobee la sëriñ Saliou feeñ jamono sëñ Saliou mii ngeen defal bis bii keroog ba mu ganee jamono daa fekk sëñ Touba di waxtaan ak Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Amsatu Jaxate nijaayam sëñ Mut Laam moom la ñu yónni mu dukkee ca kër soxna ya ñëw nuyu sëñ Touba ñëw ba tolloog noppam di juróom déey ko ne ko dañoo wax ne soxna Faati Jaxate am na gan la ca gën a yéeme sëñ Touba laajut góor la laajut jigéen la xam ngeen ne kuñ ne sa soxna am na gan war ngaa mën a laaj lu mu am waaye laajut góor la laajut jigéen la ci kattanug yàlla gi ko yàlla defal moom sëñ Touba daa bind ca suuf asaaliha allazi yukammilul amal sëñ Saliou moom moo tulli liggéey sëñ Touba daal di wax si amoon lam Jóob Dagana ne ko gan gii gën a jamono sun borom xamal na ma ne maqaamam ab daal la ëndaale jamono mbaa xam ngeen ne sëriñ Saliou a ngi ci tànt bi xamoon ngeen loolu moom ku amutam xel a koy weddi waaye ku amum xel xam ne sëriñ Saliou a ngi ci bis bi ndax li tax askuruhu waqaadanil abdala kama kafaanil garba wal jidaala xanaa bayit bi leer na de sëñ Touba ko bind te sëriñ Saliou la sëñ Touba moo ne sëriñ Saliou yàlla may na ko maqaamaam jëmmam di doon junniy jëmm yuy nekk ci place yu bokkut te genn ruu di leen fonctionnel maqaama moom la sëñ Saliou gane waale jamono sëñ Touba nee woon na sama liggéey moo ma koy mottulil xam ngeen ne 75 000 hectares ci suuf ñu may la ko nga war caa xalaat leneen nga ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ca mag ña donte yeyoo ma ko ma barkeeloo ko kooku mooy Serigne Saliou xoolal xel koom 75 000 hectares la di fukki daara ak juróom daara ju ci nekk bët bu set danañ sóor tonu ceeb dégg nga de ñaata ton la kon fukki ton ak juróom bët bu set loolu yombut de te sëñ Saliou musta tàllal na ko état di ko laaj dara amul benn état bu fi mas a nekk bu wax ne jox naa Serigne Saliou ay milliards ngir jàppalee ko ci fonctionnement wu daaraam amut moom kay mooy jël ay milliards am di ko jox état xam ngeen ni Abdoulaye Wade mi fi nekkoon président réew mi li ko sëñ Saliou jox ci ay milliards kenn xamul nu mu toll te da ko koo dimbalee ci réew mi kooku mooy Seexuna Serigne Saliou Mbacké
kooku moo dimbali ndaw ñi kooku la sëñ Muntaxa Mbàkke doon xool ba yàgg ne ko uhibbuka yaa sayqi wa musliha xaaluna sanaahu ko min ahlil ilahi musahadu sëñ Muntaxa day xool sëñ Saaliw ba yàgg mu ne ko man de bëgg naa la yow sëriñ Saaliw bëgg ko amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem sëñ Muntaxa bokk na ci ñi fesal seenu bëgg ci sëriñ Saaliw daan ne ko yaay yéwénal sunu mbir yow sëriñ Saaliw daan ne ko wasulxuka maarufun la dan naasi waadixun xayaatu ko islaahun wa dawman tujaahidu sëñ Muntaxa nee na sëriñ Saaliw wasulxuka maarufun sang mbaax mbooleem ñooñ yàlla yi sedd nañ ne yow sëñ Saaliw amoo nawle yaa gën ci ñi mas a wàcc ci kaw suuf si yërmande yàllaa ngi tàmbalee ci sëriñ Saaliw yem ci moom la ñu dégg mu ne sàllaaw yàlla mi sàkk jaam ñi rek moo ma ëpp yërmande ci jaam ñi waaye ku dul moom maa la ëpp yërmande ci jaam ñi sëriñ Saaliw wax lool mennum sëriñ Saaliw lañ dégg mu wax ju wér ci ne moom rus na jant bii di ko tiim di tiim kenn kum jamonoon teel koo koy faatu di dem sawara loolu sëñ Saaliw ko wax loolu nag ku ko weddi xamoo maqaama xamoo daraja xamoo qudratul ilahi wa iradatuhu xamoo ko yàlla kàttanam raw na fii fépp kon bu ngeen jëlee bisub sëriñ Saaliw tudde ko kenn ci magi dëkk bi muy Baay Góora mii di taalibeeb sëñ ma jaab Juuf Touba Sarr xam ngeen ne sëñ ma jaab ku am ngërëmul yàlla la sëñ ma jaab ku am ngërëmul sëñ Ablaay Fall Ndar la sëñ ma jàpp ku am ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba la waaye sëñ ma jàpp ku am ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall la sëñ ma jàpp moo ma nettali ci jataay boobu sëñ Sombel mii teewe na ko yitteem juree jum amoon tax mu daan jiital ay nag di ko yóbbul maam Cheikh Ibrahima Fall njaareem kër Cheikh sëñ ma jàpp Cheikh Ibrahima gërëm ko ay yooni yoon mu bokk ca ñañ yabaloon ñu dem ca guerre ba sëñ Ablaye Fall Ndara ko woolu ba mu ñëw mu ne ko dellul toog ma jàpp yow sab liggéey du nekk ci ay tubaab yori fetal di leen geeral toogal ma defar la lu gën dem ca guerre ba sëñ ma jàpp sëñ ma jaaba wax ne daa bokk ci ñi dàqoon a jam ci soldaar yi maanaam visé jam mu dal sëñ ma jaaba ko dàqoon ci quartier gi sëñ ma jaab fépp fu mas a nekk ci mbooloo mi mu àndaloon muy soldaar yi dañ koy jiital jox ko fetal ndax moo dàqoon a diir dàqoon a jam sniper la woon sniper sëñ ma jaab mën a jam tubaab yi dem ba jàpp ko ngir ndax yaakaar naa bu wér gi yokkoo rek xam-xam bi ndey gën a dugg ci ñi xamutoon kon moom ñaanal leen ko weer bu baax a baax ci barke sëñ Touba ak Cheikh Rafal Omar yàlla na nga weer amiin yàlla na nga weer amiin fay jërëjëf kon bu ngeen fabee bis bu toll nii duppee ko Baay Góora mii di magum murit ci dëkk bi di borom pësee fitam ci bëgg lu baax li tax ma tudd sëñ ma jàpp mooy mbër kala jàggi ruur mbër laa wax kala jàggi ruur te xam ngeen ne sëñ ma jàpp ku bari ay ngërëm la te njaboot gii àndandoo bàyyi koo njaañ gii ñëw ci baas bii ngir tur gii ngeen tudde Baay Góora ñoom seen lépp sëñ ma jàpp Juuf Touba Sarr la te it ñoom ragalul péete ndax ragal péete day xañe wërsëg ñoom ñime nañ fi ñu féete seen buntu ci Cheikh Ibra Fall muy sëñ ma jàpp kon nag yal na yàlla nangu liggéey bii nga xam ne da ngeen koo sos yéen Touba Mboyene ngir liggéeyal ko sëñ Touba yal na ko yàlla nangu ndaw ñu am jom ndaw ñu bëgg lu baax ndaw ñu nangoo liggéey ndaw ñuy dund sëñ Touba ñoo dëkk ci dëkk bii di Touba Mboyene boo duggee oto dem Dakar fekk fa doomi Mboyene yii di ay ndaw nga dem Colobane fekk leen fa da ngay xam ne ñu am jom ñoo nekk Ndakaaru di liggéey lu lew di ko yóbbu ca seeni dëkk loolu jom la bari na dëkk yoo xam ne ndaw ya fa dëkk boo demee fekk leen Dakar doo bëgg a bokk ak ñoom ab dëkk doo bëgg a xam sax seeni tur ngir nañ fa nekke te ku waxal yàlla te man mii nag wa maa sayidnaa illaa bi ma alim naa ruus naa toog fii jàkkaarloog ay nit ngir di leen ragal ginnaaw ndax man am na ci ñoo xam ne fii déwén at ba at laa leen di gis aw ma sax seen numéro di xaw ma sax seeni barab waaye damaa am ñu ma natt xam leen ñoo xam ne bu ma leen attee ci ñi ci des li may wax ku ko dégg xam ne dëgg la te yàlla rek a tax may wax mooy am na ci ñoo xam ne boo leen fekkee Ndakaaru liggéey yi wàcc ak dem ca daayira yi liggéeyal sëñ Touba rek la ñuy def am na ci ñoo xam ne ay kuréel leen sos ca Ndakaaru di jàng xasaay boole kook seenub liggéey loolu am naa ci lu ma leer nekk ci dëggu nekk ci jaamu yàlla kon loolu mooy wane rek ne dëkk bu bëgg a avancer dëkk bu bëgg a réussir faawu ndaw ña nangoo jaamu yàlla waaye faawu ndaw ña nangoo liggéey noo ngi siyaare bu baax njabootu sëñ Abdou Salaam gis naa leen ci jataay bi sëñ Fallu mii caatum sëñ Abdou Salaam ak borom Daarul Muxti maam Cerno mii magam waaye sëñ Abdou Salaam mi nga xam ne ab sëtëma ñooñu njabootu sëñ Abdou Salaam moom sëñ Omar Gom lañ
Daaru Salaam Njaakaan. sëñ Abdou Salaam yéen ñi dëkkoon ci tund wi xamoon ngeen ne nitu yàlla la woon, xamoon ngeen ne wëlli yu la woon, xamoon ngeen ne ku daan faj aajooy jaam ñi la woon. noo ngi nuyu it njabootuk alaaji Mbay Baas sunu royuwaay. xam ngeen ne Baye Mbay Baas liggéey yëpp bépp ci liggéeyal sëñ Touba la ko defoon. foo ko mas a fekk ci sëñ Touba rek lay nekk, ci sëñ Touba la nekk ba wuy ji boroomam. ngërëm yi mu am yëpp da koo boole fas ci ndiggam jaayante di liggéeyal sëñ Touba ba am ngërëm. sëñ Murtada Baas xalifaam ak sëñ Moustapha mi mu àndal noo ngi leen di nuyu di leen fàttali it sunu bis ba muy le 30 janvier Makka Baas bisu sunu baay. waaw loola sunu bis la. waaye di siyaar sëñ Ousmane Baaram sëñ Abdou Keye mii nga xam ne sëñ Cheikh Jëmbu Faalum sëñ Mourou Moussa Faalam maam Sera Fall daana ñëw ci kër gii di ko gane si. te loolu pas-pas la ak pëseef. bërki dem bi sëñ Khalifa Fall di ñëw ci kër gi man la ñu woo laaj ma numéroom ma jox leen numéro sëñ Sombel mii ngeen ñu xamal leen ne sëñ Khalifa ngi ci tund bi te dañoo bëgg mu yëg si Touba Mboyene. kon dëkk bi mbaax rek lañ xam ak yiw ak barke. Baye Moussa wax na ko léegi man sama maam saa njéemee mag ñi xam nañ ko ab saltigale woon bu ne woon fii doon samp ay xeej di xasak di wax ak yooya xam nga moom daanaka yooya moom. waaye nag alhamdulilahi nun bi nu bokkee ci sëñ Touba xalaat nañu ne lii ñuy def yàlla dana ko ci jox ab cëram fa mu nekk. kon nun ci dëkk bii la ñu dëkk ci lañ bokk ñu nag yéen a bokk bis bii xanaa ak jot rek a ñu jàpp waaye dañoo waroon a teel a ñëw baas yi ranger chaise yi sol déguisement yi ànd ak yéen bis ba mu jeex ñu delloo bagage yi dem ñibbi ñu nag yéen a bokk bis bi. waaye nag da ngeen ñuy nekkal fii ñu nekkal leen fële. bi ma sëñ Sombel mii di woo mu ngi ma fekk ca dëkk bu ñuy wax jagle siin da ngay dem ba Koupantou nga daw 35 kilomètres ab tournée laa fa dem tournée ba jeexagut maa ngi wàcc ci sëñ Touba bis bii moo jokko tax ma bàyyi ko Koupantou ñëw. xam ngeen ne sori na fii may wax ak yéen bu ma fi noppee insha allahu rabbul alamin bu neexee sama borom damay delluwaat ca tournée ba mu mat. kon ci liggéeyal sëñ Touba la ñu fas yéenee sax fas yéene cee dund fas yéene cee dee te lu waay dee ca ngay jekki. Baye Góora nee na mu ngi sant ñëpp mu ngi leen di gërëm mu ngi leen di ñaanal nee na yéen ndawi dëkk bii dajaloo tudde ko bis bii nee na yàlla na leen yàlla fay. dee leen wax amiin sëñ Fallou Mbàkkeem sëñ Touba daana wax ne ñaan mooy am amiin mooy andi buñ leen ñaanale tee nee leen wax amiin. dama ne Baye Góora ci man nag ci làmmiñu Baye Góora laay waxe de man fi mu ne Baye Góora moom laay waxe ci làmmiñam li may wax lépp yëfi Baye Góora la. sëñ Saliou ji ma doon waxtaaneek sëñ ma jaabak lépp laa wax ci làmmiñu Baye Góora laa koy waxe nii. ñaan gi Baye Góora moo leen di ñaanal nee na moo ngi ñaanal mbooleem ndawi dëkk bi ak mag ñi yal na yàlla guddal seenu fan yal na yàlla wéral leen kenn ku ci nekk la mu yéene yal na ko mottuli kenn ku ne lam tàmbali yal na ko àggale. Baye Góora nee na dëkk bii yal na fi yàlla sotti yiiwam ak barkeem yal na bekkoor teggi dëkk bii yal na yiiw gane si dëkk bii nee na li ngeen bay ci at mii ba denc ko ci seeni sàq yal na ngeen ko muurloo. Baye Góora nee na ndawi dëkk bii fu ndaw mën a tekkee mën a réussir ci àdduna bi yal na ci ndawi dëkk bii bokk. kon nag loolu mooy cant gi nee na sant na góor ñi sant na jigéen ñi mboolem ñi bokk ak moom ci askanu Njaañ ak bokk yi bokk ak moom ci mbokku meen ak deret ak bokki wëlëre ak soppe yi nee na sant na ñëpp. nee na xolam sedd na kaddu gii nag may tëjee maa ko ci dolli kenn ku nekk na xool ka mu dendal jox ko loxo ba mu téye ne ko baal ma ak ree ko mu ree ko kenn ku ne na xool kam dendal ne ko baal ma ak boole ci nag ree ko mu ree ko yàlla nañ fi teewaat déwén wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf.